bu ñu doon laajte nag koor ci lislaam mooy lan manes na ko waxe ay waxin waaye wi ci gën a yomb ba takk rek mooy nga ne bàyyi lépp luy dog koor la dale ci fa fajar fenke ba jant bi so te def ko ngir jaamu yàlla def ko ngir jegeñlu yàlla borom bi wax nu ëmb na lépp bu ñu doon laaj koor ñaata farata la am des naa jàpp rek am na yaari farata ba ci jëkk mooy yéene ndax addis ba nee na innamal a'malu binniyat rawahul buxaariyu wa xayru yéene moom mooy dogu rek ci def kon bu dogoo ci woor rek yéene na waaye dañuy sart nag yéene ja amee ca guddi gi mooy la dale fa jant bi sooyee baba fajar di fenk diggante boobu mooy guddi gi ci la ñu war a yéenee am na xadiisu soxna Xafsa dana ko yàlla dolli gërëm mu ne yonent bi nee na woon man lam yubayyiti siyaama min al-layli fala siyaama la rawaahu Nasaa'iyu am na ñuy wax ne bu dee ci kooruk farata la yéene ci guddi ga di doon ponk waaye bu dee kooruk naafila moom boo bàyyi woon ba ñu weesu fenkuk fajar nga door a yéene itam du ko tee baax ngir am addis bu ñu sukkandiku waaye bu dee ci yoonu Maalik moom dañ yemale rek farataak naafila wane ne koor moom faaw rek yéene ja ci guddi ga la war a amee